mawlid ba jeena damay way gaay jébbuloon ci Mustafa al Mujtabal Muxtaari Yàlla mawlid ba jeena damay way gaay jébbuloon ci Mustafa al Mujtabal Muxtaari Yàlla tey ñaan ci seen barke ndax buur yàlla taf ñu ca ñoom yégal sunuy mbir ca seen pas-pas ya yàlla yaa xaadimal Mustafa laa tansa gaayi Badar ko fàtte saaba ya say way pir di yàlla bismil ilaahi ci barkeb turi may bëggalim laa ñaan Bàmba mu def ma jant yàlla déglul ma waxala ña toppoon Mustafa ca Badar ñoo maandu ñoo gore ñoo jàmbaar fa yàlla ñoo sopp njool Makka ñoo gëm yàlla am jërëjëf ñoo xal diine jeesul kéefër gi yàlla ñoo gor xërëm ya xareek jàmbaar ya xunay ya daw ñoo toj tatay doje jëm yéefar ya yàlla toxal yu bon ya saxal lislaam ba diine ji taxaw saxal fay farataak ay sunna yàllaaw toxal yu bon ya saxal lislaam ba diine ji lew saxal fa ay farataak ay sunna yàllaaw ku leen xamul na ma jox noppam te déglu ma lim jey sun wa day sun waay sun xiila yàllaaw te loolu mooy ñetti téeméer ak fukk ak lu tofal juróomi nit mbaa ñanant ak ñett yàllaaw seen xeex ba dee su ko jàngat ko nit way wi du mat damay biral gaaya xeexoon booba yàllaaw bisub di beer la Rasulullahi woote Badar ñu tagg xas la ca kaw bis booba yàllaaw bisub di beer la Rasulullahi woote Badar ñu tagg xas la ca ngoon ak bis ba yàllaaw njool Màkka giñ ne ku dee tey tàbbi jannatoo ñu jaay ko seeni wakkan ak jur ga yàllaaw guddi keroog la Rasulullahi bégle ba xëx mbooleem saaba ye béeg bay sàkku yàllaaw yéefar bu nekk mu wax firndey la koy xalaray julit bu nekk mu yoru ruuxam nga yàllaaw mbooloo ma doon yox-yoxe kay daw mu netti li leen malaaka yay wallu seek Jibriilu yàllaaw alfun wa alfun baadaroo jiyafan loole la Seex Bamba wax cey mbër ma laaw alfun wa alfun wa alfun baadaroo jiyafan loole la Seex Bamba wax cey mbër ma yàllaaw kerooga Boobakirin Siddiixu moo njëkk a jóg jaayante mbooloo ma jóg jaayante yàllaaw Aliyu Aydara gaynde góor ña Baay Asan boroom jaloore ya moo yor xeex ba yàllaaw keroog la daldi ne góoroo góor ku dul kama xam man maa ko weddi na fa dun xaafa yàllaaw keroog la daldi ne góoroo góor ku dul
ka ma xam maa man ku weddi na fa dun xaafa yàllaw Faruuxu doomi Xitaabin kooko moo di Omar moo wax ne dëgg du maasam kàcci yàllaw isxal bu Usmaan fi kaal xuzaati man loolee la Seex Bamba wax fi nazmi yàllaw Usmaan jekki fa kër yónneen di wattu ñoñam xolam di xeex ca Badar ngir sopp yàllaw Zubayru Talaata waab nu law fi ñëw na Badar Saxdun Saidun Aminun ñëw na yàllaw Abu Ubaydata Laysullaahi Amzatu may baayeb taxab Mustafa jàmbaar ja yàllaw Salim Sulaymun wa Malik Harisun wa kaza Jaabir wa Jaabir Jubayrun ñëw na yàllaw wa Amirun ñaar ñépp a fekke Badar ak Harisun Xuraysu yàllaw limal Unaysin wa Aydun wa Utbatum ndax yàlla lim nu ca alul badri yàllaw wa Kaabun wa Suhaybun Haasimun wa Bilaalun noddukat bay li xaamal Makka yàllaw Bujayru ak yaari Saadun yaari Haasima ñëw Basiiru yaari Tamiimun ñëw na yàllaw Sulaymu Rabuha Iyaasun Arxamun Awasun Suraaxatun Dayun Ajlaanu yàllaw Sanaanu Sabarata Saalun ak Jubaybuhumoo ak yaari Nu'maana Nadurun ñëw na yàllaw Zaydun Siyaadun Limaaleel Ma'badun wa kazaa Abu Xuzaymata Kur'in daati yàllaw Saalun Saidun Siyaadun Uqbatun Anasun Qataadatun Aamirun Safwaanu yàllaw Salmun wa Saalun Qidaasun Utbatun wa kazaa Qiraasum Maalikun Maazu yàllaw wa Maalikun Mijawun wa Mirsadun wa kazaa kama badun maqlun miqdaadu yàllaw mu'attabun haatibun rafaatun umarun wa xaalidun saabitun maazu yàllaw wa Maalikun Mi'zarun rafaatun wa kazaa ñenanti nañ tudde Abdullahi yàllaw Xallaadu ñëw na Yaziidun ñëw na Munziru ñëw na Sulaymu ñëw na Mulaylook Mistahun law Aboo Qaylin Aboo Musnin wa Raafi'un Aboo Sulaytin Rafi'ul Hadbi yàllaw wa Haarisun wa Tamiimun summa Haarisatun wa Zu Zimaalayni wa Sa'iidu yàllaw laa tansa basbasatan wa Raafi'un wa Baraa wa Axnasun Ismatun Abayyu yàllaw bul fàtte cam sañu naa Zeydu bnu Haarisatin jàmbaar ja des fa Badar ngir sopp yàllaw Muhammadun Asadun wa Mirazun ñalawoon Xalilatun Zaabitun ak Zeydu yàllaw Kaabun wa Waabun wa Mas'uudun ñëwoon na Badar wa Abdatun wa Abidun ñëw na yàllaw Imaaratun wa Asiinun summa Sulabatun Abu Xuzayfata Awsun ñëw na yàllaw Imaaratun summa Mas'uudun wa Haarisatun
xalaadu waaju amoon jom ñëw na yàllaw xukaasatun wa jubaabun yaari haati ba ñëw abu lubaamata ak maazu yàllaw xudaamatun wa yaziidun saabitun wa kazaa abu qutaadata abdullaahi yàllaw sanaanu maarisun sawaadu farwatum ibaadatun wa sabiyun ñëw na yàllaw xalifatun wa umayrun zaabitun wa kazaa amrun wa saadun yaziidun ñëw na yàllaw muawwasun wa saliitin ma xusaynihim umrun iyaadun wa jayrun abdatullah way musammaasu xammaarun ziyaadum saadun wa zaydun iyaasun ñëw na yàllaw abun li xannata usmaanul fataa ca badar mujazzarun wa qannaamun xaarisullah xutayyatun summa sayfiyun kazaaka abu daawuda maaqilin baxaasu yàllaw walabdatun wa abu ayuba hamzatum muatabun wa abu muxsin ayàllaw xabaabu zaakawnu abdullahi summa bo sayxin sawaadu abo xaysin ayàllaw abun li sabratun abdullahi rafi'um xuzay muarisu abdullahi yàllaw tafal ca masuudu abdullahi dolli ca abdullahi dolli ca abdullahi yàllaw wadiyatun wa abo salmun maazumo waarisun summa abdullahi yàllaw abun li kabsata numaanun yaziiduhumo umayru amiru abdullahi yàllaw wa abun tufaylun wa abdullahi amirum hilaalu xallaadu abdullahi yàllaw hasimatun wa yaziidun waaqidun wa kazaaka haaniyun haarisun yaziidu yàllaw xaysun umayrun wa abdullahi watqatum wa saayibun wa abu sanaana yàllaw abun li ay sama abdullahi haarisun yasiidu amrun ubaydun sallamullahu waarisun summa abdullahi xaysumo wa abdu rabbin tufaylun uqbatullah abun li xaarijatin abun li marsidatin abdun ubaydun umayrun damratullah saadun wa saadun wa saalun xaamirun umarun ak yettino maanani amal abdu yàllaw abun li awara abdullahi summa abo xalaadu summa tufaylun salmu yàllaw abun li annata abdullahi utbatum abdul ilahi wa umrun ñëw na yàllaw abun li talata abdullahi malikuhum muazu umrun wa munzirani yàllaw saadun wa umrun wa abdullahi ñëw na badar wa radiyallahu anhum sama yàllaw rafaatun summa saadun masabun wa kaza ubaydu sulabatun rabiu yàllaw wa malikun wa xulaydun rabiun wa kaza xawla wa quwwatu mafhudaani yàllaw
ومالك وخليد رابع وكذا خولى وقوات مسعودان يلو سماك مالك خلاد وخالد معوذ وسريك ثابت الله سجاع ضحاك عبد الله ثعلبة أبو مليل وعوف سعد يلاو سعد سويد حرام عامر وكذا أبو طليب سليم يون يلاو سراقة عبد الرحمن وارثهم سويل عمر سليم يون يلاو midulaaj suma bo masuuda waaju rafet suwaybatun uqbatun sufyaanu yallew abu habibin utbaanun wa raasidun wa nuufalun wa abu dayyaa'i yallew abun li sarmata abdullahi amirum umrun habibun umayrun ñëw na yàllaaw wa malikun salimun mihnaanu xaarijatun wa asimaani maan noomaani yàllaaw abudu jaanata daxaakun rafaatum rabiatun uqbatun masuudu yàllaaw قبيل ثم نعيمان ومبصرهم سعد وبزر مع الأصحاب الله ودخدقيس وفروة لأحمدنا جبريل يوم مع الأملاك الله عندك 3000 لأهل بدر فوق الجواد هو الحيزوم يلاو جول نكمين ci barke gaay fekk Badar barke gëm guddu fan aljanna yalaw noo gaay koy jàng ak ñay déglu yal nanu am jagley borom tur yaa seen boot ya yalaw alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadin ma'alil baduri yàllaw nan sant yàlla te ñaan bur yàlla may nu ngërëm bi jaayi wa bim wa sayx yàllaw te may basiran wa mustafa wa fadiluna bisran wa safwan wa fadlan minhu yallaahu waatiran nadari al mustawa karaman dëhran bi arfin sazin minka yallaahu wa salliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawi bir rayhan yallaahu ma dellu ñaan bi rasulillahi martabatan bi aqi asmaa'i xayril xalqi yàllaaw sa ñaari téeméeri turu yaak benn laay bëgg a way ya Mustafa ndax nga may tur fa yàllaaw tilkal asaami wajadna munammaqatan ta'dada inde wa mi'atayni yallaaw rajawtu fi nazmi naylal ula waridan wal qurba wal fawza fi daarayni yallaaw muhammadun ahmadul muxtaaru hamiduna mamuduna wa aidun rabbi yallahu wahidu ma'in wa hasirun wa haqibun ma ta wa yasina habli tayyallahu wa tahirun wa mutahhirun bila danasin wa tayyibun sayyidul makhluq yallahu ذاك رسول نبي ورسالته
للإنس والجن والأملاك يالله رسول رحمتي للعالمين من وخيم جامع الأسرار يالله ومختف والمخفى نهجه أبدا وهو رسول ملاعم أيا الله رسول راتي في المرسلين معا بكامل ثم بالإكليل يالله مدثر ومزمل بكسوته حد الإله عبيب الله يالله سميته بسفي الله عن كدرنا وهو النجي كليم الله يالله وخاتم الأنبياء ورسل كلهم محيي ومنجل من الآفات يالله مذكر ناصر منصور أمتي نبي رحمته للخلق يالله نبي توبتي للمذنبين معا يدعى عريس عليكم ثم يالله وهو المسمى بمعلوم لزيمته وهو سعيد الكل يالله وسعيد ثم مسعود لأمتي وهو المبصر والبصير يالله وهو النذير ومنذر لمن كفر نور سراج ومصباح أيا الله وهو الهدى والمهدي لمن سلموا داع منير ومدون أيا الله وهو الهدى ومهدي لمن سلموا داع منير ومدون أيا الله وهو مجاب والحفي بنا كذا عفو ولي الله يالله حق قوي أمين بعد ذلك مامون كريم مكرم أيا الله حق قوي أمين بعد ذلك مامون كريم مكرم أيا الله سميته بمكين والمتين كذا سميته بمبين الحق يالله مؤمل ووصول بعد ذلك وزوم مكانة قوة ذو العز يالله ذو حرمة ثم ذو فضل على نسم وهو مطيع مطاع ثم يالله خدم صدق وبشرى رحمة وكذا قوس وخيس قياس ربي الله ونعمة الله للمخلوق كلهم هدية الله للمعدات الله سميته العروة الوثقى لممتسك سميته بصراط الله الله سميته بصراط المستقيم لنا ذكر الإله وسيف الله الله حزب الإله ونجم ساقب أبدا والمصطفى المتبى والمنتقى الله وذاك سيدنا الأمي من كرما كذا أجير وجبار أيا الله أبو المسمى بإبراهيم قاسمي وطاهر طيب لأولادي الله سميت بسفيع المذنبين معا مصفى سافي يا الله يا الله
وصالح مسلم مهيمن أبدا مصدق صادق وصدق يالله وسيد المرسلين كلهم وإمام المتقين إلى الجنات يالله وخائد القر يدعى بالقليل نام بر مبر وجيه وهو يالله وناسع ونسيع والوكيل كذاك المتوكل والكفيل يالله وهو سفيق لنا مقيم سنته مقدس ثم روح القدس يالله يدعى بكاف ومكتف وبعدهما روح للخلق وروح القسط يالله وبالغ ومبلغ وبعدهما ساق وواصل الموصول يالله وسابق سائق هاد لجنتي مود عزيز مقدم أي الله مفضل فاضل على الورى أبدا وفاتح ثم مفتاح أي الله مفتاح رحمته مفتاح جنتي سميته العلم الإيمان الله سميته علم اليقين وهو دليل الخير مولاه فتال خير يالله مصحيح الحسنات اليوم ثم غدا وهو المقيل لذيل حصرات يالله وهو صفون عن الزلات في أبد وذو صفات يوم الحول يالله سميته صاحب المقام يا سمدي وصاحب القدم المعلوم يالله خصصت بالعزة للمجد مع سرف يا صاحب السيف يوم الحرب يالله سميته صاحب الوسيلة تصلوا سميته صاحب الفضيلة الله سميته صاحب الإصرار مستترا وصاحب الحجة البالغة الله سميته صاحب السلطان متكئا وذو رضا وذو درجة الله سميته صاحب اللواء يوم اللقاء وصاحب التاج يوم الحرب الله سميته صاحب المراج في رجب وصاحب المغفر المغفور الله سميته صاحب البراق مركبه وصاحب القاتم المكلول الله سميته صاحب القديب دون مرا وهو الفصيح لسان الخول الله سميته صاحب البرهان يوم النداء سميته صاحب العلامة الله سميته سيد الكونين سرهما صحيح الإسلام أذن الخير الله مطهر للجنان ما له دنس يدعى رؤوف رحيم سمي الله حين النعيم وعين القر ممتلئا سعد الإله وسعد الخلق الله خطيب كل الورى في الله من سميته علم الهدى يا الله وكاشف الكرب عنا رافع رتبا وعزة العرب والأعجام يا الله
وصاحب الفرج اختم ثم صل على نبيك المستوى الآسامي الله ولا آل وصحبه عني هنا وغدا من سايبي خادما مختاري الله njool Makka maynu ci barke mbooti turu yi nga am aw turu dul fay ilal jannati yàllaaw te maynu mbooti ci turi ak sa turu ya ca des ak tur yi may bëgg a way ngir yàlla yàllaaw waatiran na dari Mustafa karaman daran bi arfin sazin minka yàllaaw waatiran na dari Mustafa karaman daran bi arfin sazin minka yàllaaw wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi warawi ruhabi rayhani yàllaaw ma dellu ñaan ci juróom ñeen fukki turu ya tofal juróom ñantu minal Qur'aan yàllaaw arju biya bi sayxi fi nizaami xadan an la waazaba fi daarayni yàllaaw arju biya wa bi sayxi fi nazmi xadan an la waazaba fi daarayni yàllaaw adoo bi asmaa'ikal husnaa loola rutaban bil xaadimil barri wal maqduumi yàllaaw tisun wa tisuna asmaan nazamtu biha kama biha jita fil qur'aani yàllaaw bismil ilaahil aliyyir rahmaanu xaaliqunaa wa huwa rahiimu tizaami bika yàllaaw maliku summa qudduusun yaa salaamu kazaa muuminu summa muhayminun ayallaaw hasiisu jabbaaru aydan mutakabbiru yaa xaaliqu baari'u yaa musawwirullaahu xafaaru xaaru waabul munaa karaman razaqu fataahu abli rizqa yàllaaw alimu xaabidu yaa baasitu xaafidu yaa rafiu kulli mu'izal xalqi yàllaaw ayaa muzillu samiun yaa basiiru kaza alakamul adlu wal latifu yàllaaw ayaa xabiru wa yaa alimu fi abadin habli bi ilmin wa ilmin xaybi yàllaaw ayaa azimu wa yaa xafuuru maxfiratan habli bi xayri hisaabin sama yàllaaw sukuru juduli bi an akuna duna ruyaa abdan sakuran bila kufrani yàllaaw ayaa aliyun wa yaa kabiru jud bi ulan lii yaa fiisi muqiital kufri yàllaaw antal aziibul jaliilul saani munfaridan antal kariimu raqiibu rabbu yàllaaw antal mujiibu li daayin qad daa dararan yaa waasi'al juudi yaa hakiimu yàllaaw antal waduudul majiidul baa'isul kuramaa anta sa'iidu wa antal haqqu yàllaaw antal wakiilul qawiyyu wal matiinu kazaa bi quwwatin li fabli fi ddiini yàllaaw
أنت الوكيل القوي والمكين كذا بقوة لي فهم في الدين يا الله أنت الولي العميد الفعل في زمن هب لي الولاية والتعميد يا الله يا موزي الخلق يا مبدي المعيد فهب ما لا يعد ولا يوصى لي الله هب لي بطول آيات دام زار خد يا معي الكل في الأزمان يا الله مميت قلب مماتي للعدا زمنا يا يعب لي آياتا منك يا الله يا ربي يا ربي يا خيوم عن سنة يا واحد الماجد المجيد يا الله يا واحد الصمد القادر مقتدرا كل واحد على القرآن يا الله أنت المقدم خدمني هنا وغدا على جميع الورى في العصر يا الله أيا موقر واقر سرمدا أجلي حتى أحب لخاك الحق يا الله أول آخر دنيا وآخرة لبالرضا ومنى دارين يا الله زاهر باطن فلتجب دعاء فتن في سر والجار بالتعجيل يا الله يا متعالي ويا والي ويا أمدي هب لي الهدى والرضا والفوز يا الله خطبت للبر وتواب منتقما فلتعفو عن حفوتي حفو يا الله هو الرؤوف فللعازين رأفته ومالك الملك يوم الدين يا الله يا ذا الجلال ويا ذا الإكرام للكرماء هب لي الكرامة في الإفعال يا الله يا مقسط الجامع القني عن نزم هب لي الغنى والقد يا الله هب لي غناك يا مغني بلا سبب يا مانع الدار من نافع الله يا نور يا هادي الحميان في أبد هب لي الهدى مع النور القلب الله أيا بديع ويا باقي لنا أبدا هب لي بقاء وطول العمر الله يا وارث الكل يا رشيد زد رشدي ذا خدمة وارث الأموات يا الله اقض الحوائج يا صبور في زمن حدا صبورا على الطاعات يا الله هب لي بعقد الأسماء يا سمدي سعادة ومنى الدارين يا الله وطول عمر وأرزاقا وعافية وصحة وتقى والقرب يا الله واليمن واليسر ورضوان دون عنان مع القبول بذا المنظوم يا الله ولتقضي حاجاتنا دنيا وآخرة مع الهوائج للقرآن يا الله وحاجة المسلمين السامعين له والناظرين له للحب يا الله وصل ربي صلاة لا انتهاء لها على رسولك ذي الأسماء يا الله
wasalli rabbi salatan lantiha ala rasulika zi asma'i allah wal ali wa sahbi wa alni huna wa ghadan kasahibil musa wal ali allah wal ali wa sahbi wa alni huna wa ghadan kasahibil musa wal ali allah Buur Yàlla may nu ci barkeb tur yi nga am ngërëm lu dul àndateek ab sañci Yàllaaw Buur Yàlla may nu ci barkeb tur yi nga am ngërëm lu àndateek ab sañci Yàllaaw amiin yaa rabbal aalamiin Buur Yàlla Yàlla na fay Muusa mu njëkk ma fay Muusa mu mujj mi fay mbooloo mi Yàllaaw fay Mustafa moo ma fay mi Mustafa lu rafet ginnaaw bu Yàlla fayee Seex Bamba Yàlla